laa soxla ci genre démb dama toog sama kër xalaat suñu relation mu ngi ko yàgg wax dëgg fa yàlla mu ngi ko yàgg te pour l'instant nii ci weeru ko lañ nekk dama si bëggoon profité ñëw ñaan si la soxna nga ñëw sëy si ñoom. Babs loo yàkkamti te nga jël sa temps. non pour l'instant nii wax ji mooy bëgg a bëri wax ji mooy bëgg a bëri te ñaari nit bu ñuy ànd bu neexee rek noonu dañuy yàq man daal su ma sañoon profité nga ñëw sëy si ñoom te xam naa ni di nga ma nangul parce que yàgg nga dégg samay wax te yàgg nañ trop bu léegi lañ commencé génn. defal naa yow déjà sa kër mag nga dëkk te ci saal ba ngay fanaan léegi yow balaa ngay nelaw da ngay dajale ay canapé ba pare doog a dëkk te nga jël sa temps taxa yàggul de. non loolu du am foofu parce que lu mu mënta dee am na lu ma jotoon penc te loolu noonu am naa si yaakaar incha allah l'essentiel man déggal ma rek ci li ma la wax. mais est-ce que yoroo ko téeméer nga aar ma am lu ma ndogoo parce que léegi dama ko denc pour suñu projet bëgguma ko laal quoi. teel samay bu njëkk ngoog soo demee nga ne sama naa la ñaan si. mais yow nii ngay wooree yow. gis naa la yaa ngi ci biir. sinon ça va. ça va bien merci. bon kañ nga may invité ndogu. ñëwoon kër ga. maa ngi lay xaar. ok. Ui, uai, Fafa la, ui, Fafa, ui, dah, kami mana? Kami mana? Selalu malah tak? ok yaa ci jàmm. dañ naa la gis. Wow, ui, ini comment dire quoi? waaw su koor gee la jàpp. Oui, ama ma dese moom dama ko bëgg a réserver ba côté ndogu quoi. Koy ndogu yooyu. ah d'accord. waaw xam naa après dinañ gisewaat. waaw xam naa da nga nekk si yoon xam naa après dinañ gisee quoi. oui après dinañ gisee. ah jaa gu naan naka la lépp naa sax. bon il est 15 heures. ay booy yaa mun a fen yow li ma dund ci journée bi yëpp heure bii nga xam ne 15 heures amul heure amul heure rek. Oh my God. téléphone yu bon yi.